aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi jottali ak nuyoo, di jottali ak cant, di jottali ngërëm, di ndokkeele, di balwaq. Waxtaan yi nu war a waxtaan nag bala na koo tàmbali nanu fàttaliku dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko dénkaane ak wax joo xam ne daana ko wax buy ci wér ci moom. Dafa daa wax ne saa bu ngeen demee ba melaw adduna bëgg leen a génn ci yàlla ak yonent bi, bu boobaa dal leen ciy delloo seen bopp fa saasa te bu leen ko wàcc. loolu moo ko daa wax. moo daa wax it ne nit ñi day la yoon na mag ñoom ba noppi ci fii nu ne jëkkës fa nu jëm ngir def naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa ñu jàng. kon nag ma fàttali ci dénkaane yooyu mu daa dénkaane jooru jëm nag ci lu ñu war a waxtaan. sunu waxtaanu tey nag noonu ko war a jëme ci àddina ak meloom ak li tax ni ñu andi ñu fi ak ni mu demee ci moom. bu loolu jàllee nu teg ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yaakaaru lu dul moom ni nu war a àndee moom ak ànd bi ci bopp nag li nu ci nekkal loolu war nañu ko waxtaan. ak itam liggéey bi nga xam ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ci gàmmoo laa leen ko waxoon suñu ci toll ak ni mu demee lépp ma leeral leen ko. adduna moom bëgg naa nu yëg ne andi wu ñu fi ngir noppal nu, andi wu ñu fi ngir nu sax fi, andi wu ñu fi ngir bégal nu. dara andi wu ñu fi nit ñi suñu yaari waajur yi nga xam ne ñoo na meññ te nekkoon ca àjjana jëf ji jëf loo xam ne terewoon nañ leen ko te seytaane fexeel leen ba ñu jëf ko ba leen suñu borom ne al anhakuma alam anhakuma an tasuma sajarati wa aqul lakuma inna seytaane lakuma aduwwun mubin. ñu ne xaala rabbana salamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. loolu dama lu cëppal ci fii wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. kon nag ngeen ñun addina lu yàlla woyofal la, lu yàlla gàttal la, ndax bu mun fi cëppeelee ndox ak suuf rek la fi def. lépp lu fi def ci jariñoo ci ndox nag suuf si rek lay génne te ñaar rek a koy génne akub coono. loolu kon wone na ne noppal bi rek taxul mu indi fi. ñaata sax gi lu leer la nga kenn koo xam ne ka jur sa bàyyi ka jur bàyyam seen nga ci sa bët amut. loolu kon won na leen ne taxul fi. ñaata nopp la gi itam war na leen a won ne gannaaw kenn ku ne boo amee foo dëkk yaa ko fexe. yàlla defu fi dara, kaaba gi rek la fi defoon te kaaba gi ba fi defee malaayika yi liggéey ko ci wëru si yaaxoot bi nga xamante ne tuufaanu noxit bi ñëw na la ko jël ba la ko yëkkati yóbbu fa ko sopp. bu sidina Ibrahima ñëwee ak Ismaïla ci bu dëkkuloo Ismaïla foofa te yebal sidina Ibrahima mu dem mu yebal Jibril ma nga xam ne te ña fa doon samp kaaba ga la bokk mu rëddal ko fa mu jaaraat mu tabax ko fa. kon tabax boobu sidina Ibrahima ñoo ma ko def. ngeen gis nañ ne bu dee jaar day gas door a am fu mu dugg, bu dee am picc day fàgg door a am fu mu dugg, bu dee nit day bari ay bant door a am fu mu dugg, bu dee ab tabax ay ñaqam la jaay door a am lu mu ko tabax. ba noppi nag yàlla fab yëpp soxal na ko ci biir addina yoo xam ne du mu tàggoog moom mukk. lenn li mooy rees, lenn li mooy xaar, lenn li mooy rab. loolu la tey jii dafay bu subaa nga soxlaa at ko mu dem ci ñoom. lépp loo xam ne li saw nga ko ñun ñu fi daje ci ji ku ci leen bu ñu la sol boo ko suñu ba Tabaski ga doo ko mën a ñëwee ci penc bi. kon war na leen ne dara wax. gannaaw gu loolu yooyu itam képp foo xam ne fa nga dëkk la fonk dëkk ko ay ba bis mu ne dañu koy xëy fopp ak a defar wa ilaa mu daal di mel ni yurul dara te boo amee diir bu gàtt arab ba mel ni amatul njëriñ. kon nag nu war a xam ne addina moom noppalu indi wuñu fi sax si indi wuñu fi
daa neexal ñu indi ñu fi gàttaayu addina lu ma taxam la ngir lu daal ci barab yéen ci barab lu mu doon gàtt na waaye addina gàtt gàtt ñu ngi ko gën a gàtt ngir doomu aadama boo gis ñu gudd aw fan soo fekk addina fi la ko bàyyi doomu aadama ci boppam itam li muy gàtt gàtt ak mën a ko gën a gàtt ngir ku ne xam nga ab diir war a man dara su boo fi yàggee téere nga door koy jóg te man foofu li muy gàtt gàtt moo war àllaaxira te àllaaxira yëmul fenn kon nag lu def si fooy xëju ci lu def si caaxaan xëju ci lu def si mayamam taxu muy wax kon nag addina ngoogu aw melo ba ngoogu li nu subaa ngoogu ni mu melo boobu ñu jëm nag ci wàllu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yaakaaru ku dul moom Sëñ Tuubaa day jëmmali joo xam ne ku yàlla defal tawfeex nga nekk ci gannaawam ko war a sant yàlla nga ngir ku xam fu mu jëm xam fu mu la jëme ku ànd ak moom sa xol war naa dal sa xol war naa sedd sa yaakaar war naa dëgër te moom di képp ku ànd ak moom te ñëpp di dëgg ci yow ku mu mën a doon li dee si daw lu ne raw nga ko li dee si yóotu lu nekk jox nga ko ngir moo wax ne ayasa rabbi abadan wax wal muslim iblisu min waxa sàkkul alamin kon seytaane la dee si daw di ko raw seytaane la koy daw moom naagu na ko mu doog a wax ne elaya xaada ma illihi farra bisbil ileeli man addaamul bira li nga xam ne ña gën a baax tey ñu daw jëm di ko wuti moom xëcc nañ ko ëjjil ko kon nag ku nekk si wetam la ngay daw raw nga ko la ngay yóotu jox ko te itam ñu xam ne ne nun liggéey Sëñ Tuubaa rek moo nu war leneen warul ngir ni mu def yonent bi ba yonent bi def ko ni mu ko def noonu rek lañ ko war jéem a def tam suñu kàttan te moom nee na man sànnani xayra xadimi Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxooli janna saari xayaari wal munna wal minna